cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may seeni sketch. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañu ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël Dërëm waxoon naa la ne la kale yi génnuñu dëkk bi waxoon naa la ne la kale yi li ñu def soo ci gaawul takaw si dañuy dem def naka su noonu ñu indil ñu léegi affaire bi ñëw na suñu kaw préfet ñëw na préfet moo dugal loxoom musiba am soo de ñëwee def leen préparation bagage yi day dem daal day dem daal na ngeen ma ci keccet man fii laa toog wax leen ne xale bu ñu dugg ci kër gi génnee leen kóor yéen fi mu seeg rambaaj yi ne yéen a leen war a accueillir tey am ngeen defet leen nag dinaa leen ko wax faj ku repp yefal màgget ak dimbali juróom-ñeenti baadoolo ñoo ci yem doo leen ci am ndam dina ngeen da ngeen dem Ndar ndax xale yi man fii laa juddoo fii laa yaroo fii lañ ma xamee cooli ci pëndum teen bi nag ñi amuti baag a ko waral man ceesay sama baag du ma bouger centimètre nga ne xale yi def nañ fi toj doj bu ne yow siif nañ la fi ëmbal nañ fi ardo waaw toj nañ fi sa bët solloon nañ la yow yëfu jigéen man mii sama doom tax na ba xale bi dee sama biir bi ndax stress léegi nag xale yee tax ngeen war a dem Ndar man Guèye de dew ma fii laay toog sama dëkk bii fooy toog fii yow yaa ñàkk jom te ñàkk kilifa yow xale yi bu leen téyee fii yow mii sa loxo ngi ci sa loxo mi ngi ci biir tey ñu def tojaange bu toll nii sa jëkkër ne day rawale boppam ne day dem yow nga toog yow yaa ñàkk kilifa man nag sama jëkkër fu mu ma yóbbu fa laay toog moom mii du toog day dem topp daf may topp Ndar kër gi da nga koy génn ànd ak man Ndar ci nii wala ci nële léegi yow bés boo demee Ndar melal ni deew ak dund maa yow nañu mel ni dee ak dund xam nga bokkul jële sa yoonu bopp ma jël sama yoonu bopp maanaam na sëy bi tas nga ne na sëy bi tas yaa woote guerre de yaa woote go waaw doo ci réccu daal amul lii amul laa déedéet xam nga amul négociation police moo taxaw amul négocier day mën a dem mënul dem ñu tas sëy bi mu toog la merde waaw bu ko tas boo demee ba Ndar nga takk fa sa jabar toog fa nga bàyyi ko fii soone bul wax loolu bonit ñuulaayam gi yow sa jëkkër nekk ci problème ne la nañu dem toxu ji ba problème bi jeex nga ne doon wata haalde bul wax de nañ dem pele ñaa bii doy na choc kon baax na dërëm salaamaaleykum ak si njaboot dara man daf may mun a topp mënumaa topp mu toog ci kër gi sëy bi tax man sama jabar déggal na ma man lii lépp rek ak sa imbécile yi nga xamante ne ni gi leen deen haa jooni wur yakka nañu dëkk bii Cees yàqu na Cees yàqu na yaxet nañ ndumbe ak ñàkk ombal nañu xale yi toj nañu posu maire yi lekka nañu lu lekka def nañ ko ñii lekka nit rek lañ def maa ngi dem fii ci soxna Aji Mbay mu abal ma valise dégg nga waaw pour bu ma yóbbu fële dërëm damaa wax ba pare wax bii day rëccam waaw lan la 2 secondes lu xew nga damaa waxoon ku nekk na dem village natalam waaw kon damaa réfléchir ci booy yi ndumbe ak ñang dem leen a dégg ñuy wax naan dañuy dem daara daara men bu ñàkka suma daara la ñu wax foofu lay dem
day mel ni GPS lay yor si man dañu may localise xam nga localise man lay def ma localise léegi nag day def ma ñëw Ndar beneen bi mooy sama doom xam nga sama jabar ñëwoon na fi ndumbe moo ko fen ak ñaar ñoom ñu ngi foofu yor naa juróom-ñaari doom Jolof laay du caalaan yaa ngeeg ay doom daal waaw yor naa ko de dama la doon fenal rek léegi nag damay bañ dem woo si seen kaw affaire bi situation bi jagase te comme Soda dégg nga ko nee na day toppam léegi day droite saa yow góore nga de ñu dem Ndar waaw góore naa ko ne fi mu toll nii léegi ma naka jigéen déedéet dañ bul ñaanu yàlla bul ñaanu yàlla ay saa yi taxaw nga di juróom-ñaari doom am naa ko juróom-ñaari kay waaw te am naa mais ñi ngi kër dañu ma mere ba ci sama caat bi dafa ma mere ñooñu ñëpp ci sa gañoo lañ juddee te ñooñu bis bu nu ma ñëwee dal fa waag moom mooy foofu lañ may gasal ñu suul ma baax na léegi yóbbu ma Ndar rek baax na bu sa njaboot d'accord kay ñun ñu demandoo Ndar ñun ñëpp léegi su ma demee dina changé Habib bi ma wax Soda léegi ñu jéem a dem Ndar ñu toog foofu tuuti buñ demee ñu dem sama kër jabar moo nga fa Moustapha waaw maa ngi moom noo bokk ndey ak baay waaw dégg nga ñu toog ci kër ga am jàmm ñoom ñu dem Jolof coow li jeex voilà bu ñu demee Ndar duñu ma gis day dem localisation duñu ma gis del fay sa téléphone sa localisation yi dee ko fay bis bii lay saas jeex na bis bi laay dem ñu saasi numéro bi bàyyi ma dem abbi valise demal abbawu leen man rek baax la de dama koy umba ci morceau yi rek soobe yàlla ñii yàlla nañu dajeex ay boy yu noqal leen bu summi seen tubay def leen taati neen waaw man maa ko wax ñii yu doom xaram tigi ñooy naka ñu dumbe ay naas Kiné damaa ñëw pour expliquer la tuuti man ak yow rek ñooy waxtaan kon Kiné situation moo ñëw oblige xam nga ne Ndumbe ak Ñanku def nañu ay bone tati si dëkk bi def ba préfet mënutul digérer yow gis nga tëj na yaa ko wax nee nga umbal nañu ardu tëdd nañu Soda def nañ ma benn bët benn xel gis nga li ñu def seen bi yaay yëpp dakkal nañu leen ñu ngi si dëkk bi léegi nag préfet mooy dese leen te suñu ko tëful ñun ñooy yàgg ci kaso bi te man dama amee arrêt cardiaque man wér mu te yow kamuloo ko dul dërëm yow la kam moom nga kam dërëm bi mu lay takk si kamuloo dara dërëm moo la jël loolu ñuy wax laabaan dërëm moo la laabaan bi ñuy ñëw si laabaan bi day fekk ñu foofu ñun ñu wax lu nekk si biir nga nekk xale bu tuuti kam loolu du dërëm tamit yow la kam moom jànk bu góor la woon yaa ko kamal adduna mu ngi noonu adduna a ngi nii léegi ngeen dem boo mu tëllu fi nga bëgg a takk sa bagage ngi dem man sax yàlla def na léegi droit naa ndax xale yi nee nañ dañuy dem daara ma jàdd ñëw Ndar léegi damay dem Ndar fun la fekk yaa ngi ci sinam fun la fekk ci laale ma rek waaw ci loo de waaw Aïssa yow daal nii rek toog di sinam rek mais loolu lañ fi am wuy ma abal ma valise waaye bu dee am nga ko damay tukki li tontu dërëm foo jëm damay dem Ndar sama xarit boo sama mag jooj doon fi ñëw tonto Tafa waaw mooy ngénte doomam suba kon Ndar nga jëm nii Ndar laa jëm cité Golbert Diagne loolu moo riche valise bu mag wala bu ndaw non boo am rek boo amee bu yemamaay bu mag waaye bu mag nag moo may gën a arrangé waaw léegi da ngay dugg ci bi nga wax Zahra mu jox la valise bi anam moom ci mi ngi ci biir ndaa xaw a réew moom maa ngi moom ba wa jàmbur de dugal rek laaj ko mu jox la nga ma fi génnaan dugg di lii mu may wax yi dañ koy bàyyi de dugal dem yow waaye yii xew lu ñu bëgg te laax doomu nag moo leen fa yóbbu dem rek ñii kon dangaa daaneel nii dangaa daaneel dama tëral dama ne man damay dem sama yoon gis nga kaaw ngeer garabu ngeer rek lay doon même soo ko goree ngeer a fee jébbiwaat naanaa du fa jébbi limon dafa jébbi xale yi mel nañu ni ñu mel ba pare comme que nag deewaguñ man amaguma jàmm parce que à tout moment mën nañ leen fekk Ndar mën nañ leen fekk fépp yéen pour yéen xale yi dañoo dof ñii dofuñu réewuñu lépp lu ñu nekkee ñoo ko tey xamuñu Ndar déedéet waaw léegi xam nga lan man ci boppam maa jëlul samay bagage mel ni dama fee rey nit wala damaa sàcc wala damaa agressé wala police dafa maa waroon police waruma yéen lay war de
xale ba ma ne leen bu ñu dugg ci kër gi da ngeen ñëpp a toog ubbi seen gémmiñ ñi di mel ni rigol bëgg ma caa dugal naan xale yi baax nañ xale yi yaru nañ xale yi tey ñoo tax ngeen buub seen i silib ak seen i soutien daw dem daal man dew ma demaanu ma fii laay toog sama kër yaay dërëm su génnee kër gi mooy buub naa sama bagage te sëy bi tas na déedéet bu ma ñaanaan ndax du ma la may bul tas sëy du ma la may doo ma may bu ma ñaan bu ma ñaan noppi Kiné àdduna nekkul nii de Kiné su ma demee nag dinaa jël sama bagage ci des Kiné àdduna wanaa nii di Kiné yow li la àdduna nekkul nii Kiné àdduna nekkul nii Kiné soxna xaal de xeen yow ñuy waxtaan fa nekk sama gàddu say bagage di dem yow foo jëm wax dëgg xam naa ne daal jigéen moom day am kilifa dem de yow sa borom kër wax la lim lay wax fii waaw yow ma defe ne boo duggee ci biir sax di nga changé ak bi nga takk say bagage ni di mel ne kuy sëy ma xam ne sa reewaande gu du de yow Zahra moom nii rek yow xoolal na nga bàyyi jàmm dégg nga bàyyi xale bi kii de moom yëfu reewaandeem yi du dama denc ne nga bàyyi reewaandeem yor nga lu réew sa kër tuddoo ko bawal jàmbur dangaa àbb rek jëlal ta dem sa yoon baax na wuy ma maa ngay dem bu ma yeggee woo la waaw demal yoonu jàmm jërëjëf demal ak sa caay bàyyi yoo xamante ne daal duñu bàyyi lu xew ñu dem demal rek yow Soda am nga kër ndey kër baay manqué nga valeur ci jeeg te man say wax sax russi laa ko jàppee soo nee cas wax ja jeex na ndax ay feni kese ngay def loo waxati ma sànni ko ci poubelle bi fii nga toog di tagg xale yi naan dañoo civilisé dañoo baax dañoo yaru mel ni yaa ko fekke te fekke woo dara santal yàlla ba nga xale lay ëmbulee damay dem sama yoon yaa ngi dégg sa yoon nekku ci man Tata Kiné tey ngaa toog te sëy sa sëy bi te nga xam ne sëy yombul xale say wax ne dëgg waaye ki lu mel ni girafe ba soli vert nii yow dangaa tubaabe noonu yow xool may ma sama jàmm de yow doo dégg nee nga gaynde gu déggul jan nga demal laajuma leen kaay lan la devant le peuple devant la nation nga defal sa kanam gu lewet googu mel ni ku ñu tere xorom may ma sama baat nga ne ma ne nga may ma sama baat wala la man kay boobu bu rawade ala koy may leen ma rek kaaw sama yoon nekkul foofu may ma fekkewuñu de looy ñaan baat mayu ma la voilà merci du da ngay ñaan baat mayu ma la tey mayu ma la ëllëg da ngay jaay bandi guy da ngay dem demal waaw en tout cas daal kër gi booy génn buntu kër gi keneen kër gi moom góor goo fi fat dafa boo ba du gis jeex kër gi moom góor goo fat jàppal ne yaa ngi njaal sama message WhatsApp bu fase na ma fekk suñu biir kër yow xam nga lu tax bëggoo maa bàyyi Kiné doo góor yàlla ñàkk nga jom néew nga gàcce Kiné moo la jël jàng audio sax doo ko gis Kiné moo la jël duma la audio duma la message duma la WhatsApp duma la sinap waaw Fatou Kiné audio doo ko gis kii dañ ko yóbbu ndëpp moo la jël jànkade moo lay defal la bande yow nañ dem kii gaynde gu déggul jan la waaye na dem rek waaw Kiné ooy Kiné Jorom moo la defal la bande bul fàtte Kiné moo la jëlal xale de moo la defal la bande Jorom moo la defal la bande te nga taxaw Kiné ooy moo la jëlal xale de yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may seen isket